waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Modou Sakho naa ngi lay ziyaara di wax amen si ñaan yi. Su ma déggee sa laaj mooy koo xam ni dafa gént di ree nga ni nit ñi nee nañ nangam ak nangam lañ ko firee ñoom waaw nit ñi moom la ñuy firi moom jërta jàpp waaw surtout sunum penc moom lépp lu ñu wax sa yeboon nga leer lu ko ci diine boo paree nag nga jëfee la diine wax noppal sa bopp waaye penc mi moom yafa ne te jar segg dafa bari. Buntu gént waaw donte jàngale woon naa ko ci al azkar wal adab waaye xamatuma fu mu toll mën na am sax su ma ko gëstu woon xam naa di peut-être du yàgg waaye comme que instant bi mën naa ko tënk benn yoon. Mbirum gént daal sëñ Modou Sakho benn muy gént gu neex, gént goo bëgg, wala muy gént gu naqari, gént goo xam ne bëgguloo ko. Bu nekkee nit ki dafa gént gu neex lool te yaakaar naa sa gas ci la bokk, gént di ree mën na am ci la bokk. Salaa sallam nee na fa innama hiya min allah falyahmadillaha alayha wa li haddith biha. nee na soo géntee gént goo xam ne bëgg nga ko, nee na xamal ni gént googa ci suñ borom yàlla la jóge, santal yàlla ca loola, waxtaane ko nag. mu waxaat ci beneen xadis ni kenn ci yéen bu gisee gént goo xam ni gént gu mu bëgg la, gént lu ko neex, nee na bu mu ci waxtaan ak kenn kudul ab xaritam ku mu bëgg lool, na ko wax ka mu bëgg te yem ca. waaw koo xam ne daal dencal na ko cofeel mën na koo net li géntam gu neex, loolu lislaam d'accord na ci. loolu ñun Sénégal amuñu ci jafe-jafe ndax ñun buñ géntee dañ ko wax, moo xam baax na wala safaan la. léegi nañ dem ci géntu safaan. gént gu baax moom net li ko sab xarit, net li ko koo bëgg, net li ko sa wëllëre, pare nañ ci boobu. nit ki gént safaan léegi nan la war a def lu lislaam wax foofu. salaam wax na ci lii, wax na ci kàddoom ñëpp dégg. nee na wa ida raa maa yakrahu falyataawad billahi min sharriha wa min sharri shaytaan. nee na nit ki su géntee loo xam ne gént gu naqari la, gént lu mu bëggut, nee na muslu ci yàlla ci maanaam musibab li mu gént nekk musiba, yàlla na ko yàlla musal ci lii mu gént bu ko dal. gént accident, waaw donc sa oto mu yàgg mu daanu xala nga ko yow, nga muslu yàlla na ma yàlla musal ci sama oto bii, musal ma ci ay accident am ak aw ayam. waaye nag wa min sharri shaytaan, na muslu ci musibam shaytaane, ndax shaytaane léeg-léeg dara lu xew sax waaye moom mooy bëgg teg la ci ay jafe-jafe. waaw nga ne ci ay jafe-jafe di gént ay bagages yu garaaw, moom mu toog fa la rek di la rey, yow nga ne ci jafe-jafe naan lii nangam lay tekki, dégg naa société bi lii lañu wax, ñoom diw nee nañ lii, ñoom maam diw nee na laa. moom yooyu da ciy kontaan, moo ngi lay gañe. waaw toog fa la di la rey, loolu la cay def. lam bëggoon am na ko. yooyu boo ko naree def sax da nga jàngal Alxuraan, yooyu bu ci nit ki tardé boppam, yooyu nit du ci tardé boppam. jullit waxtoo gën naa seer loolu. boo demoon jàngal Alxuraan loolu ay tuyaay bi du jeex nga ci am. waaw te ñaggi-ñaggi xol joojoog jaaxle ko du la ci fekkati. comme que lu baaxul la rek, muslul ci yàlla, muslu ci seytaane ci li nga gis, dal di continuer sa dund bu ko nettali kenn, wala yuhaddis biha ahadan. sallallahu alayhi wasallam nee na bu ko nettali kenn. waaw ndaka ñun ñi nga xamante ni bii buñ nekka njëg leen na ñu woote ca télé ba, woote ca rajo ba, damaa gént lii, damaa gént ñu may dàq, damaa gént ñu def ma nàngam, lépp di ay musiba. te sallallahu alayhi wasallam waxoon na la bu ko wax. ñun ana suñ diine ji lim jàngal anamu. te ñun suñ plateau télé ak suñ plateau rajo loolu du fa jeex. te nee nañ ci réewum judd lañ nekk, te ñu bari boo leen waxoon ne lii moo ñëw ci gént musul tàbbi seen nopp sax far. moo tax ñun coow lu bari leeg parloo beeg yooyu dañu ko war a bàyyi te jàng diine, parce que diine rek moo ñuy jariñ. waaw yooyu yëpp amaluñu njariñ, parloo beeg fii laa far ak ñelaa bokkal ak nangam yooyu yëpp ci àdduna la yem. buñ duggee xabru mbir yi jeex tàkk, te dund xabru moom kenn xamul nu mu toll, àllaaxira gën koo yàgg. kon nit ki ne liggéeyal boppam lu koy tax a mucc, bàyyi ñun suñ bu mbaay àdduna bi nga xamante ni bii kenn xamul fu mu ñu jëme. kon daal loolu mooy tënk ci gént. di la gërëm di la sant.